ah fu mu nekk nii fële sa France mbir maa ngi bëgg a ëpp loxo de fu mu nekk nii grande ville yëpp a ngi manifester maa ngi gis léegi Marseille sax maa ngi dégg Lyon te gars yi caaxaanuñu de Macron tiit na ma si yow de Macron j'ai trop peur le reste de votre mandat j'ai très peur pour le reste de votre mandat. Voilà, Dieu est au contrôle de tout. Vous avez bien vu ces derniers jours-là la manifestation au Sénégal, tout ce qui s'est passé. Vous avez bien vu, vous n'avez fait aucune déclaration pour defulaa benn déclaration pour massawu Sénégalais yi xam nga rek bi xam naa peut-être da nga doon jàppale sa waa ji waaye nag je dis chaque jour Dieu est contrôle de tout. Dieu est contrôle de tout. Le temps nous jugera. Demain fera jour.